ñëwoon naa ba kere bi borom Daaru Muxti di tàggoo ak Serigne Touba ca Mbacké Bari waaye foofu sëñ Ablaye borom Daaru Muxti dafa def lu rëy ndax mbëggeel gi mu amoon ci Serigne Touba nasaraan bi jël ko ni daf koy yóbbu. dafa am benn salaatu boo xamante ni ku ñuy wax Moussa Ad-Darir Serigne Touba nee na Moussa Ad-Darir dafa nekkoon ci gaal bateau ci biir ndox mi mu am tempête géej gi yëngu Moussa Ad-Darir nelaw sallallahu alayhi wa sallam sako ak salaatu ci gént gi muy salaatun tunajjina ni ko bu ngeen ko defee junni yoon rek gaal gi dana mucc ci tempête bi mu yeewoo mu sako waa gaal gi bañ ko defee 3 téeméeri yoon la ndox ma dal borom Daaru Muxti nag loole Serigne Touba waxoon nga xamante ni salaatu guy tax a mucc la fajar googu la daal di décider daal di wut mbooloo moo xamante ni bii dañuy def junnib salaatun tunajjina suba def ko ngoon Serigne Touba mi ngi tàggoog borom Daaru Muxti fukki fan ak juróom-ñett ci safar 1895 mi ngi wàccaat ci waaxum Ndakaaru poorum Ndakaaru juróom benn fan ci weeru baraxlu dëppoo woon ak le 11 novembre 1902 gannaaw ba ñu ko embarqué ci bateau boobu ñu doon wax ville de Massio mu bàyyi ko bisub alxames fanweeri fan ci weeru octobre 1902 egsi Ndakaaru le 11 novembre loolu bu ñu ko xoolee ati xamare yi nga xamante ni bii ati jullit yi moom la sëriñ bi daan jëfandikoo may ziyaare Serigne Bassirou Touré daf cee def liggéey étude bu am solo loolu ba ko xoolee ci weeri jullit yi Serigne Touba juróom-ñaari at ak juróomi weer ak fukki fan ak juróom-ñett mooy tukki géej gi am juróom-ñaari at ak juróom-benn weer yu manqué fukki fan ak ñaar loolee nag bu ñu ko calculer junnib salaatu tunajjina bi ñu daan def suba ndax atum jullit atum tubaab mooy 365 jours waaye bu dee atum xamariya 354 jours la ñuy def 1000 suba 1000 ngoon kon muy 2000 at mu nag danañu def ci salaatun tunajjina 7800 salaatun tunajjina boo ko multiplier par 7 juróom-ñaari at yi day doon 4 956 000 salaatun tunajjina 5 mois yi ak 18 jours yi boo ko calculer 165 jours la par 1000 muy 165 000 fois 2 330 000 kon juróom-ñaari at juróomi weer ak fukki at ak fukki fan ak juróom-ñett yi Sëriñ Tuubaa def ci tukki bi borom Daaru Muxti def na fi 5 286 000 salaatun tunajjina lan la ci jublu ñaan Sëriñ Tuubaa dellu siwaat ci njaboot gi mu boole ko ak ñaari kaamil yoo xamante ni kaamilu suba ak kaamilu tisbaar 364 fois 2 ça fait 708 fois 7 ça fait 4956 165 jours yi muy juróomi weer yi ak fukki fan ak juróom-ñett boo calculé kaamil yi ñu fa def 330 kaamil la boo boolee lépp mu doon 5286 kaamil kon borom Daaru Muxti def lu na fi 5 286 000 salaatun tunajjina waaye jàngalu na fi itam 5286 kaamil te jubluwu ci lu bi ñibbi ak bëggam sëriñ bi rek te li ci gën a doy waar mooy loolu mooy juróom-ñaari at yi juróomi weer ak fukki fan ak juróom-ñett ba tey jii di gaaw ba ñu jullee takkusaan ba noppi ci jumaa Daaru Muxti def nañu fa salaatun tunajjina jooju de 1895 ba 2020 musta manqué dañoo jël gifi buy wàññi ko ba muy junni ñu def ko ci am mbuus bu ñu jullee tisbaar ba noppi wala takkusaan ba noppi dañ koy jàll wër ko ku def benn jël benn gif jël ab gif bu jeexee tàkk ñu xam ne maanaam xooxu buy mooy gif buy bu ñu jàmb ba pare dañ ci awut 1000 muy junni xiif junni ñu def ko ci mbuus bu ñu jul saan ba pare dañ ko jàll rek ku def benn salaatu jël benn gif benn doomu buy bu jeexee ñu xam ni mat na loolu mooy détermination de 1895 ba 2020 musta manqué bi nga xamante ni bii dem na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram nee na ma waaye juróom borom Daaru Muxti instruction yi njëkk a jóge ci le gouverneur Mouté mooy yónni ndaw ni ko boo demee neel Thierno
na tasaare njaboot gi na fa murid di jóg wala bu ma ñëwee dinaa lakk kër gi ci seen kaw. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na borom Daaru Muxti day wax ndaw li ni ko boo demee ne ko jóge fi moom danaa ko def ndax Serigne Touba moo ma ko digaloon waaye jëf jooju mu wax ni dana ko def de xanaa day jaar ci sama néew ba noppi doog a jëf joojee mu wax. Serigne muy tàggu borom Daaru Muxti booba ñeenti fan moo tee wax set teru le 10 août la te le 14 août mooy benn panu wax set. nga xamante ni waxtu ràññee la amuñu fa am nawet borom Daaru Muxti bàyyi ko xibaar yi ñëw Mbacké Bawol nga xamante ni amoon nañu jafe-jafe yi ndéeg yu ñu dëkk jëlee nañ sëñ xalilum sëñ Moustapha Absa maa ngi ziare sëriñ Moustapha Absa ak sëñ Modou Ndiaye Kiimaan mi ngi muy yóbbante ab ziare ci sëñ Ablaye Lam sëñ Saliou nee na ko am na bis boo xamante ni boobee ñu nga xam ne ay nomade lañu maa ngi jégglu ci wax waaye sama maam Masayer Sill mi njëkk a jébbalu ci borom daaru kera bañ fay jógee sëriñ Fallilou Mbacké maam Masayer la ko borom Daaru Muxti boole ni ko yaa koy transporté maa ngi lettre muy bind sëñ Masayer naa ko yaa ma tungóome Mbacké Bari ba Mbacké Bawol ñu ñëw amuñuy nekk sëñ Saliou nee na sàqum bu defoon dugub ba jeex moom la borom Daaru Muxti bërës ba mu set bale ko ba mu set mu jël ay mbaj ay malaan lal ko ca biir ba mu nooy mu jël Cheikh Moustapha Cheikh Mahamad Fadal njabootug Serigne Touba gi dugal leen ca biir sàq mi ñu tëdd ci malaan yi moom nag mu ñëw tëdd ci ron sàq mi ni ey jaan bu fekkee da ngay ñëw bala ngay egg ci ñoom ñëwal ci man na Sidna Babacar defoon fanaanal njabootug Serigne Touba gi ci biir sàq mi moom mu tëdd ci buntu sàq mi ngir luy lore rek bu ñëwee yem ci moom sëñ Abdoulaye nee na Serigne Bassirou Anta Niang ba ñu ñëwee Mbacké am na ci guddi goo xamante ni bii ci ron garabug dimb ca la ñu lal fanaan fa ba bët set ba ñu ñëwee dem ci ginnaaw Mbacké sunu borom dogal méningite di tawat daal di tàbbi sëñ Daam Ahmadou Fadi mii ma doon ziar léegi sëñ Aydara di magi borom Daaru Muxti épidémie boobee moo ko daal di yóbbu rakkam soxna Fati Bintu épidémie bi dal ko waaye teewul borom daaru ànd ak dal topp magam jooje rakkam itam mu toppatoo ko waaye ba nga xamante ni Cheikh Mahamadou Yeddaali moom Serigne Touba wàcc na ab liggéey ci la daal di tàggu ak sogo sëñ Modou Moustapha daanu tawat Cheikh Mahamadou Lamine Bara daanu tawat lan la borom daaru Muxti def dafa dem jàpp julli ñaari rakka tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan njabootug Serigne Touba gii mu ma bàyyee tukki bu fekkente ni dañoo nar a manqué jëlal sama bakkanu soxna Faat Issa Diop sama waajur bakkanu Modou Awa Balla ak Modou Abib ñi nga xamante ni ñoom laa gisagun ci doom waaye Serigne Touba bu mu ñibb si mukk ma di ko laaxan njaboot gi naa ko barabub diwa ngi nii barabub diwa ngi nii barabub diwa ngi nii sëñ Moussa Ka nee na keroog la Ceerno masa jooy ci dunya daal di garanteru ya fekk yu bon ya ni yàlla maag saa ndey ji ak saa doom yi jote nu doomi Bamba yi reer lay bëgg foofu la mën a yem borom Daaru Muxti sëñ Touba ko gënal boppam te loolu borom Daaru mu wax ko sëñ Touba de Serigne Touba moo ko di yow Ceerno de bu fekkonte ni bëgg ma paaka la ma ne dañ la caa rendi soo demee ci waxtaan wi Serigne Touba waxtaanee woon ak Serigne Massamba te sëñ Moussa Ka way ko ca biir way wa nee na Serigne Touba nee na ko man de yéem naa Ceerno mu ni ko loo ko yéemee mu ni ko yéem naa ko ngir lu mu masa am man la ko jox maa ko gënal boppam sëñ Touba borom daaru néewul sëñ Touba yaa ma gënal sa bopp sëñ Touba daf ko ni yéem naa ko ngir moom Ceerno lu mu masa am man la ko jox maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax du jox Serigne Touba ba ñëw naan man dama ko joxoon Serigne Touba loolu dal na borom Daaru Muxti am nañ fi ñetti at yoo xamante ni les chefs de canton chefs de province yi nga xamante ni ñoo kalaame sëñ bi ba mu dem kër borom Daaru Muxti gi nga xamante ni néegi ñax la dañuy jekk bëgg duñu ñëw taal kër gi mu génn mook njabootu Serigne Touba gi kër gi tàkk ba jeex bu ñu xëyee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan ànd ak taalibe yi ñu dem gore am ngeer ñëw lakkaat ko lakkub dóor defaraat ni sëñ Sakk nee na ku weddi laa jël soxna Faati Silla mooy waajuru soxna moom yi soxna Faati Silla libaas ku weddi laa jël soxna Faati Silla moo teewee démb teewe tey am ful la am na ca kër ga yetti at di lakkaat at mu taxaw mu lakk Ceerno lakkaat loolu noonu ñoo ko doon def kon sëriñ bi mu demee ci géej gi moom Serigne Touba nee na nattu nañ ko fa aaye Baqara 2 téeméeri nattu ak juróom-ñett fukki nattu ak juróom sëñ Moussa Ka nee na masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg li mu suratul Lahwaani lañ teg Serigne Touba nattu nañ ko ci géej gi 2 téeméeri nattu maanaam nattu bu nekk nag nattu jël bakkan la 2 téeméeri nattu ak juróom-ñett fukki nattu ak juróom nattu yee doog a mat mu doog a dellu si waaye borom Daaru Muxti itam lu nekk daj na ko ak njabootu Serigne Touba gi dem nañu ba bind une lettre
yónnee ko sëñ Mor Jaara ni ko na wax borom Daaru Muxti ni sëriñ bi kat wàcc na ab liggéey ni Ceerno tasaare njaboot gi borom Daaru Muxti bëgg gu mu bëggoon sëriñ Tuuba loolu def ko aw tàngoor mu tëju di jàng alxuraan ca kaw waaye soxna Fatou Diop ñu ko waaw lu xew mu ni ko dañoo wax ni di sëñ bi nekkatu soxna si ni ko ubbil te génn sëñ Moussa Saliou dental na ko sëñ soxna Fatou Diop di borom Daaru Muxti sëriñ Tuuba am na sibbiru su ko daan dikkal daf koo dikkal bi mu sañcee Tuuba mu toggal ko laaxi mbir béef yooyu mu daan togg bi mu ñëwee bi ci sëñ bi jëfandikoo féex tawat jooju sëñ Moussa Saliou nee na ci la bindu ci Matlabu Chifaay bi tawat ji jàppoon na ko ba munta bind daf ko doon sanit di ko li tubaab di wax dicté kooku di bind bi mu defalee bi ko soxna Fatou Diop defalee loolu mu ni ko nag damaa bëgg nga wax ma loo bëgg soxna Fatou Diop ni ko man di bàmmeel rek laa ragal sëriñ Tuubaa ni ko xanaa bu ma la ca nungoo di nga bu ma la nungoo ci sa bàmmeel di nga fa ñëw mu ni ko waaw mu ñëw ni borom Daaru Muxti ubbil te génn sëriñ Tuubaa moo ne woon moo may nungu ci bàmmeel te loola ak alxuraan yam du deñ te maa ngi nii di wax ak yow Cheikh Sidiya mais ñu wane am na fu mu jaar ak sëñ bi dañu ci kanam soxna Fatou Diop ni ko li gën a gàtt sax mooy boo ko sàkkoo gis sëñ bi tey dafa am wax yooyu boo koy wax ci télé day xaw a ndax man borom Daaru Muxti dafa nite woon doo dégg mukk ñu la ab xise ni borom Daaru wax na def na ay karamaat wala ay déedéet waaye keroog moom sëñ Moussa Ka ko wax soxna Fatou Diop moo ko di te sëñ Moustapha Saliou nettali na ko nee na keroog mag ñi dégg nañu kaddu sëñ bi muy waxanteeg moom te sëñ Moussa Ka nee na Bamba ni woon bu Ceerno daal liqaam lu fa daarul ma naan maa nga toog di laablu man Bamba it bu may liqaam bay kàbbar Ceerno ma daa maa moomu ñi ñaari mbër te booba sëriñ baa nga Gabon kon li tubaab di wax télépathie ci baatin lañ doon communiquer léegi dogguma la damaa bëggoon nga leeralal ma li sëñ Moussa Ka ne ngëneelu Zahir la mu expliqué ne ngëneelu Zahir yamu kii ak maam yamu bokk ak maam ci Bamba lu tax mu àttali moo waral mu àttali yan waaw loolu laa bëggoon nga leeral naa ko ci tàmbali bi Sëriñ Touba borom Daaru Muxti Sëriñ Touba kuy waajuram soxna Jaara borom Daaru Muxti kuy waajuram soxna Fatou Issa Diop soxna Jaara kuy waajuram soxna Asta Walo soxna Fatou Issa Diop kuy waajuram soxna Absa Mbakke soxna Absa Mbakke ak soxna Absa Walo ñoo bokk benn baay mu ngëneeli Zahir yooyee mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu àttan yeen Ahmadou soxna Boussa moom maam ma aram moo sempi raayew maami Mbàkke fa këram ma nga cee jublu mel na maam moomu ñu bokk muy maam maaram moo xamante ni bii moom lañ duyal na la mu bokk ak Bamba Cheikh yëpp dañ daan tàng naan bërit ba moo njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin kun fa yàkkoonoo ko dugal moo leen gën sëñ Moussa ma ngi ci jublu bokk googu nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ci seen wàllu waajuru góor ak wu jigéen dañuy ñibbiwaat ca maam Maram moom mooy ngëneeli Zahir yooyu loolu la sëñ lu waral waxtaan bi à chaque fois da ngay indi sëñ Moussa Ka day delluwaay parce que man je ne suis pas un conférencier depuis 1978 laa commencé def samay recherche ça fait 42 ans man sëñ Touba laa doon wër ak taarixu mouridisme yàlla jaarale ci Cheikh Mahamadul Mourtada góor yàlla na sunu borom yokki leeram ak sëriñ Maam Mor doomam bi sëriñ bi làqoo may ànd ak sëñ Maam Mor ñu dem fi Paris ñaari yoon yoo xamante ne bu ñu demee ci préfet bu Saint-Denis bu sëñ Maam dem ci visite man ma ko doon interviewé at mu mujj moom ma ne ko monsieur le préfet di man daal je veux accéder aux archives nationales de France ci moom la ma yàlla jàppale ak sang bu tedd ba meew mu woyul te tuuru muy sëriñ Mame Balla moom Cheikh Mamadou Awa Balla moo tax livre bi sëñ Bougane def ma ne woon naa ko indaale livre bi ndeysaan moom sëñ Mame Balla moom laa déjee livre boobu ndax sama accès de photo ma nekk moom laa déjee livre bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba que sont devenus ceux qui ont entravé la mission. maanaam noonu Serigne Touba yi. waaw noonu seen mujj. noonu kenn ku ci commencé par le président Sadi Carnot. le président Félix Faure. le gouverneur Moutet. le gouverneur Chaudié. gouverneur Merlin. danañ ñëw ci téere bi mooy. noonu Serigne Touba yi ñoom ñëpp nañu mujjee. dama doon wax rek. quelques épreuves. waaw papa nga may ñu tuuti ci livre bi. non livre bi Bougane moo waxoon naa ko indi. waaw nga may ñu ci lan moo nekk ci biir. non li ci nekk mu jóg noonu Serigne Touba yi. mooy noonu yi Cheikh Ahmadou Bamba. Que sont devenus ceux qui ont essayé sa mission? Point d'interrogation. Commencez par le gouverneur Clément Thomas,
moo wax nañu tasaare nu mu tuddati nu mu mujjee. Clément Thomas le président de la République ba ko faloon. nga xam ne bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam ca déwén sa 1807 ci le Sadi Carnot doon le président de la République bu France waaye mooy c'est le seul président boo xam ne dañ ko assassiné en exercice mooy président France bu nekk en exercice mu demoon ci exposition internationale bu amoon Lyon un jeune italien de 20 ans moo ko fekk ci biir lépp a ngi ci même les photos ñu ngi ci livre bi moo teg tànkam ba fekk ko ci voiture bi nga xam ne mooy carrosse yooyu ñu daan takk ci fos jam ko paaka ci ab xol ab anarchiste la woon c'est le seul président bu ñu assassiné moom ba mu faatoo Félix Faure mi nga xamante ni bii mën nañu wax ni de 1895 ba 1990 la falu nga xamante ni mbirum sëñ bi de Mbacké Bari ba Mayumba moo ko doon gérer moom Félix Faure c'est le seul président français bu mos a faatoo ci biir palais bi. tey Serigne Touba. nan la faatoo bi mu doonee président dafa am un décorateur buy defar ay tableau mu dem fa di commander ay tableau pour palais France bi nu mu tuddati sax lu ma dal waaw nan wax palais kon rek kër Macron. ah dégguma maanaam palais France boobu mu dem di defar ay tableau. yàlla do bon ah Élysée boobu ñuy duppee Champs-Élysées mu dem di defarlu ay tableau dessinateur bi ndeke yàlla da koo may soxna sos moom daa taaru mu daal di waxanteeg soxna sa rek di ko woo mu koy fekk palais ba am un jour mu am conseil des ministres woo ndaw si ñëw amoon na benn huissier bopp li ñuy wooyee tey li gars yi di publicité muy yokk kattan tey ak Viagra mu yónni kooku wutal ko mu yóbbu ko ci salle bi nga xamante moom la ñuy wax salle bleue moo gën a màgg foofu ci palais bi mu nekk ci salle bi benn bunt moo fa dugg ci bureau directeur de cabinet bi nga xam ne directeur de cabinet moo mën a am accès ci salle bi mu paree conseil des ministres mu recevoir soxna sa ñu nekk fa di balaxal madda rek far yëf yëpp directeur de cabinet dafa jekk bi yàgg rek mu dégg mu yuuxu mu daal di ubbi bunt bi ñëw fekk ko moo ko soxna si ñu mel na nañu mu tëdd dara wóoru leen moom mu daal di faatu nee na soxna si bi muy jëlee ay yéreem di jaar ci escalier ba di daw dafa fàtte ab corsage xaw ma ndax seen génération bi xam nañ corsage am corsage mooy daanu mooy soutien gorge Ablaye dina ko xam corsage lañ ko daan wooyee genre genn la quoi yooyu nu mu tëddee ci soutien léegi nga xamante ni bii Serigne Touba moo bind wax ni man mi bind araf yi ki nga xamante ni bii moo waral ñu génne ma sama réew mi dana dem ba mujj addu xakkatan li jamiil alamin dana mujj ba mooy doon doomu bàjjani nit ñi mais Félix Faure mujj na journaux français yëpp moom la ñuy kale ci affaire am boobu te teewul moo na pourtant yaa Félix Faure mi ngi Dakar rue Carnot mu ngi Dakar di mbir yu doy waar kon parenthèse boobu rek mooy ba ci ay Doudou Mbaye ma Abdoulo ñi noonu woon Serigne Touba kenn ku ci mu te mii nga xamante ne bi moo ko convoqué woon conseil privé bu 5 septembre di bisu jeudi en 1902 at mi sëñ bi di ñibbisi le 8 mai 1902 fekk na moom mu ngi woon Goyane ci dëkk bu ñuy wax Saint-Pierre moo doon gouverneur ba dëkk ba dafa nekkoon ci xur woo xamante ni bii am montagne moo ko tiim montagne bi ñuy wax montagne Pelée te montagne ba ab volcan la woon jeudi yooru alxames bi mu convoqué woon sëñ bi yooru alxames di juróom-ñetti fan ci weeru mai ci la sunu borom ubbi montagne ma larve ya beteex ba comme ni mbënd di def sotteeku ca dëkk ba 28 000 personnes yi ca nekkoon ñëpp kenn amu ca bam y compris le gouverneur ak sa femme sunu borom sabaraw àddina wii la ki nga xam ne moo doon le directeur des affaires politiques di Merlin mi nga xamante ni moo rédigé rapport bi ñu attee sëriñ bi le 5 septembre jeudi le 20 août la ko rédigé ba bis ba dellu si jeudi le 5 mu indi ko ci bureau bi moom en 1935 la ñu empoisonné aw ñam bu ñu ko waroon a jox ñu jaawale ko jox ko moom Merlin nga xam moo yóbbu sëñ bi gànnaar Merlin moo joxoon l'administrateur de Tivaouane Alice le 10 juin 1903 mu détachement boo xamante ni bii 150 tirailleurs Sénégal la ñu woon ak 50 espace di 200 soldats kenn ku ci nekk ñu jox la 100 cartouches muy 20 000 cartouches ñu dem ngir dem jëli ñu benn détachement boobu dañu leen a joxoon ay rabb yu ñu nàndal ay poignards yu ñu def poson
ni leen bu ñu eggee Daaru Manaan bu ñuy soqi rek jaar leen ci suuf jël bakkanu sëñ bi. noonu Serigne Bamba daal alkande rek a ci ne. bala noonu Serigne Bamba moom ñoom ñëpp lu bon la ñu mujjee. ñoom ñëpp. sëñ Bay dañuy dellu si waat ci yow. waaw ba tey waaw.